Zakomba digante ndol sana ak roga yaja waye isin technique bu ngu ñaan ak lipi dor ci ginaaw isin technique dan na lipi dor neena ko amna la deux ndol sana roga yaja Jol sana jël na tank roga yaja tak nako Jol sana dan na roga yaja Jol sana dan na roga yaja Non, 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 non.